أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi nii bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ñuy topp ak fu mën a ne tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn jat gu ama am solo rawatina nag ci wàllu mbëggeel bari na sëriñ si fas yu ngeen di gis ñu di ko def bu fekkoon ne am nga jat gi ba def ko benn yoon moo gën a efficace junni fas li maa ko wax te luñ def la mu gis ko jat la goo xam ne boo xamee ni ñu koy defee ba def ko moom bal bu tàkk la surtout ci wàllu mbëggeel moo xam muy góor wala jigéen nag kooku man di def mu topp la ba dañu ci indi yeneen leeral ñu wax la yow mi soog a ñëw te topp suñuy vidéo boo abonné gud nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci 77 684 28 28 numéro bi whatsapp la foo mën di nekk rek boo ñu contacter dinañ la defal listixaar gu leer nañ incha allah mbokk yi tey jat gi leen indil xëy na dañ koy junj waaye képp ku ko yittewoo moom boo ñu contacter ci whatsapp bi rek incha allah dinañ ci mën a waxtaan bu baax jat gi nag mooy sa yasmiinu min baadi kiftuba zayqal jinni fasatay fami muy lu yéeme loo xam ne boo xamee ni ñu koy defee ba def ko kooku man di def faw la nga bëgg ci moom da nga koy am moo xam nit koo xam ne da nga bëgg ci moom alal wala koo xam ne da ngay bëggante ak moom wala koo xam ne daf la sonal nga bëgg mu sopp la wala sam noon boo xam ne da nga bëgg mu bëgg la lum ci man di doon boo ko defee ni ñu ko war a defee incha allahu rabbi lan ci bëgg dina am ci lu gaaw a gaaw ndax lu efficace la képp koo xam ne yitteel na la mën nga jokkoo ak ñun ci whatsapp bi ci 77 684 28 28 ndax dafa am yenn secret yoo xam ne mënee su kaa joxe ci mbooloo te YouTube moom dafay penc moo xam ne kenn ku nekk nga fa ki xam ma nga fa ki xamul ma nga fa looloo tax am na ci yoo xam ne moom dañuy bëgg di waxtaan ak nit ki ci whatsapp bi bu nga xamee ne yow mi yayoo nga ko incha allah dinañ la ko yombal lool jox gi di jéggalu ñëpp di wax na xam naa lii dañ amoon yéene tey partage ak yéen ñu bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci numéro yooyu 77 684 28 28 dinañ la wax sart yi nga xam ne moom la ñuy bokkee ci groupe bu whatsapp bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf